jamono ji foo toog ñu ngi waxtaane lii di gàmmu Tiwaawan ndax tey gàmmu ren gi dafa bari lii di ay coppite li ko waral moom mooy gàllankoor yi nga xamante ni lii di mbas mi andi na ko fii ci réew mi ba tax xalifa général des Tidianes moom dafa def li nga xamante ni moom mooy annulé gàmmu gi ba beneen yoon waaye ñii di njabootu al Moustarchidine ñoom ñu ngi koy waajal comme ni nga xamante ni noonu lañ ko daan waajalee ba tax ñu ngi ci seen wàccaayu gàmmu di taxawal seeni ay bâche ak seeni ay haut-parleur pour nit ñi mën a ñëw màggal li nga xamante ni moom mooy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ànd ak ki nga xamante ni moom mooy seen sëriñ bii di Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum ñu ngi leen di jox di daje ci gàmmu Tiwaawan gi incha allah fii ci seen chaîne bii di MDN TV di leen fàttali li ngeen xamante ni moom mooy abonné bi ndaxte li ci kanam mooy dàq foofa jërë ngeen jëf.